bañla gis nañ ko fi ci bok la jël no dooral li de san dul ko mësa wax ni yu wayna fi lu ne wayna fi lu ne hay ki ko dakk way jalimaade fasi mom xam nga rek wursa geewute mu na ko jalimaade kenute ah baba yeto ñale fa no dafa am ñu mun ñu deg mun man lañ la ilaha illallah ay way kat lañ ñom barham ndeysan chamen ya man ma bugu musique yu tey dal man ma bugu lolu ci bopam e la bisira am xeren bobu am xeren bobu ndeysan lima gisé gis way crystal yo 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 ferla yo what's your problem man what's your problem mom buma ko narona laaj ma lek fi la xale fi fa dal I was having a morning show, man. Morning show, Nel Goody show. Yeah, man, fan. You feel me, fan? Say I yego ko. Don't mind. No, learn when you yego ko. Mo kamo nsa. Mo ha. Mo kamo nsa. Mo deko biyab ni wana dule na deko. Yo, mouth zip, man. Mouth zip. Kananga jo mo gimbing allowance. Manok. Me mouth bidu zip. Kana bail bon. Yo na kanga fan ay kalbu jigen bi. Kwa kalbu ni mole. Don't be a snitch, bro. Yeah. Yo, one demo for gonna like my yo, you saying with the same, I'm saying, them style, man. Same style, yeah, and door dooruma. And I'm gonna go to my ben and do, man. Ah, yakal ma ben and do, man. Yo, dama for gonna go to my Ker gib la koy wax. Nanan! Hey, don't be a silly bro, I'm saying. Si suf, amu fi de. After nala indil ben and do, I'm saying. No, soxul ma ben and do, li ngay bay. Da ngay muna nek rapa, muna nek galis, nga nek galis. Bo def ma dundal, man. Lan mo yadu na digen? Nisan. Nisan yalla tere way man tuma dombu jigen neko fi sax yo I'm gonna call you later you can go man I'm saying ndis mom nak asiyé bax sax di oh xolam xalam mune dem that's my own stuff bro oh so own stuff de baxna mom sobe yar li nga teddo ni han li bu mom dama ci fil dama ci jalos sobe yar ki yeb la koy wax no man mine la koy wax ah it's okay ki yeb la koy wax amu ni nele nak rubbish mind your own business man yow itamet mind your business ni ngeen di def yaangi mind business fi guddigi yeb my mind business nga nan ma mind business yow poste nga fokk do am problème yi wax way yow xam yow do am problème yi wax uyma kay mo wax la kay uyma yow kana nek da fi la fanana xale bi ban xale yeen bi fana di ki ma di dal ci buddi bi borom cristal yi gis nga limay wax كي ki dina jakarlo mom face to face day sangu na jakarlo mom kana da fay rew rew kana mako gëna rew fouf ma gën ñana wa ni pañala de li lan la ni ru siyo la siyo sangu la lum la ni ru siyo sangu wa lan la ni ru yow xale ah siyo de le conscience na mané bayal li bi li di pagne marché ngay dof doflu yow xam nga da ngay dof doflu yow ni ngay nek di ciao ciao ba ciao ndissan li du pagne marché pagne la legui lan la ko nana mo marché kon won marché ci 12 bi la jogi oh li ni ku joge ku jël pagne marché fo meunta joge fo du ci marché bi da man duggi won yow sa tourbal bi yop ko da ngay dem mar la mo may téré duggu hmm lan mo wara téré duggu man ah na goor kay goor kay goor goor la mom goor ken xamé ko ci duggu way sax uma bo don dem bay duggi hmm nga oud mbous wala gor buñ la santé nga ndugul wa nga oud mbous def ko fa nga sutural sa bop légui budé né man kima yoni bëggul ma yobbu mbous pañala bëgg ma yob ah manam yow dañ la yébal dañ ma yébal né ma démal marché hein ma jël mbous ñu ma tégal mbous gi jëlal pañé bi luma ci man nga jël pañé bi ma jël pañé bi nga bañ ah man na fenn man may dem marché nga la may ndugu ba ndugu fa dara néwut yow lo fi añé ma muy suppa muy palaçage lo agné ci kër gi mako ndugu xana yo xamoul man kër gi understand la xamoy yo damay marché wu bam neex ba xamoul wa xala ci rina la man la di dang ma xamé tu xagn na mbaxana mi ci kaw la man mi la man la dalé ci yow lu sa jabar kon kan nonu yo yo xamé wo jogé ngi ñi ragal jabaram yo xamé wo gor gu jogé ak ragal jabaram sa waja nga gor bu jogé lepp lu sa jabar wara def ci liggéey ya koy defal
man dama jongé man gor go xam jigen ngi ni gor go xam jigen gor gor ma jigen ku yeram jigen wa lo ndugu te man dama yeram suma jigen lo ndugu te ben cin la genn bu am diwlin gu toy la police de nak sa bay la police do tous gor bu dem marché do dara dama lay ras waaw mena kam lay ras man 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 ñu la man do tous gor bu dem marché mako wax man kay mako wax ya wax lu wa yo tagal balé taguma balé bi dama rek ah do xex ngay wat yow da nga xex wala xexulo yow ko am fi du tey ex legui nañ xex boy taw waji do ka kay ñu xex legui mala mala song nañ xex nañ xex yow gna yow da nga jogé goru goru na jogé wa wala ma ngay jam ma ngay jam wa ba ba ma dem ma ngay jam dama nga baña ci sa cox bi dafa tang man ngay jam dina tata yow to sobe yalla kergui mak yow ñofi nek duma la wax dara